laa leen di soññ wala boog itam ci laa leen di ñaan gis nga chiffre yooyu nga xamante ni moom ngeen jàppoon ne ci seen doxalinu gouvernement ci seen i bor ak ci seen i dépense ak lu ni mel dañ ko falsifié wala boog itam dañ cee bind loo xam ne nekkul dëgg ci wàllum ndox ci Sénégal itam bàyyi leen xel chiffre yi ñu leen fi bàyyil bu leen ci sukkandiku am na ci loolu faux la fi ñu leen wax yëpp ne mandi nañ ci ndox doyal nañ ndox c'est faux bëri na ci gox yoo xamante ni dëgg la ñoo dinañu robinet ba mu yegg fa ñu ne kër goo duggoo da nga fa fekk robinet waaye mandi wuñu de tey la ñu gën a mar kon na ngeen ci def étude bi war boo xamante ni yéen a koy defal seen bopp ak ministre bi nga xamante ni moo yor wàllu googu muy Cheikh Tidiane Dièye donte la nag bi mu ñëwee ak léegi dëgg la mu ngi góorgóorlu waaye ak doxalinam rafetloo guñu ko à 100%. parce que dafa mel ni xàmmeegul ne réew lañ ko dénk wala boog itam ministère gi mu yor am réew la concerné mais pas quelques gox wala boog itam quelques localités. encore une fois gox bii ñu nekkee di Saloum ñu sonn lañ ci wàllum ndox ñu sonn lañ ci wàllum courant donte la dinañ jël bis boo xam ne dinañ taxaw ci wàllu courant boobu parce que ERA dafa bëri gox yoo xam ne moo fa nekk di fa intervenir te di lor askan bi ci façon loraange gu métti loolu dinañ ci ñëw bis boo xam ne dinañ ci taxaw mais ci wàllum ndox moobu Ousmane Sonko ak ñi mu àndal maa ngi leen di ñaan bu ñu sukkandiku doyloo chiffres yi nga xam ne moom lañ fi fekk ci état bi fi nekkoon nañ demal seen bopp defal seen bopp ay enquête ba xam population bi ñi mar ak ñi marul ñi soxla ndoxu naan ak ñi soxla ndoxu toolu dër parce que du ndoxu naan kese lañ fi soxla waaye am na gox yoo xamante ni dañoo soxla ndox mu ñu naan soxla ndox mu ñu nandalee seen ay tool te manqué nañu ko trop maa ngi xam benn dëkk boo xam ne mu ngi tudd Taïba Thialène dans le département de Koungheul commune de Missirah Wadène ñaari forage jox nañ leen ndox ci biir dëkk ba te ba fii may wax ak yow dëkk ba amuñu ndox c'est-à-dire que dëkk la boo xamante ni forage la ñu soxla Satadoo moom lañ soxla ci biir dëkk ba te ba léegi mënuñ koo am te population ba kenn xamul nañu toll dañuy toog ba ay guddi pour doog a war a mën a am ndox parfois seen ay toolu noor yi nga xam ne dañ koy bëgg a def daf leen di jafe parce que mënuñu am ndox bu doy boo xam ne moom lañ ci war a def maa ngi ak beneen dëkk boo xam ne ñu ngi koy wax Medina Dégguy sañ ci aada yàgg nañ ci problème mu ndox boo xamante ni métti nañ ñu yàggoon ko joytu ba ministère bi activé woon ñi nga xamante ni ñoo yor forage bi ñu dem ngir réparer ko réparer nañu wala nañ ba ndox mi génn na raccordement moo des daanaka mat na weer wala boog itam léegi tey mu mat weer wala ëpp na ko sax ëpp na weer ba ñu fa bàyyeekoo ak léegi ñoom ñi nga xam ne ñoo yoroon liggéey bi te raccordé kese moo des bu dee dañuy xaar pour ministre wala boog itam directeur kenn war a mën a ñëw pour ñu def réception bi olof dafa am lu mu wax nee na ku xiif dafaa yàkkamte raxasu leen ndoxum naan nit mënee su koo ñàkk ndox nit mënee su koo ñàkk ki ko ñàkkoon ay at boo jógee bis pour am volonté wu génnee ko ci jafe-jafe boobu génnee ko ci ba nga xam ne gis na ndox mi teg ci bëtam raccordement kese des nga bëgg ko xaaree ministre bu am jot wala directeur bu am jot pour mën a ñëw taxaw ñu symboliser événement bi wala boog symboliser bis bi loolu yaakaar naa ne nekkul lu am importance dëgg-dëgg ñooñu maa ngi koy fàttaliwaat ministre bi bu dee ne yëg na samay kàddu yi sañ ci aada Medina Dégguy ci département bu Koungheul commune bu Maka Yop ñaa nga activé woon pour que ñu dem liggéey fa ngir réparer li nga xamante ni moo di seen forage bi gas nañu fi beneen forage ndox ma génn na wala nañ ba gis nañu ndox ma waaye ba léegi amaguñu ndox parce que raccordement bi ñu war a def defaguñ ko ca ña fa doon liggéey nekkatuñu fa jógee nañ fa quelques mois ndax dañuy xaar gouverneur wala boog itam préfet wala boog itam ministre bi war a mën a ñëw pour def réception bi ñu jëmmal bis bi wala comme ça bu dee loolu képp mooy li téye liggéey bi nañu dimbale askan wa fa nekk. parce que dëgg la ñoom ñoo tal événement wala boog itam ñoo tal ministre bu ñëw di réceptionné wala comme ça mais askan ba lu ñu naan góox warax moom lañ amul moom lañ soxla nañ leen réparer loolu raccorder leen ñu naan seenum ndox waxtu wu ministre bi mënee ñëw fekkee loolu lañ ciy xaar mu ñëw def moom li nga xam ne moo di liggéeyam. yaakaar naa ne dinañ dégg bu baax li may wax kon encore une fois Ousmane ak ministre yi nga xam ne ñoo yor gouvernement bi nañu bañ a sukkandiku ci chiffres yi leen gouvernement bi fi jógee bàyyil ci wàllum ndoxam naan mandi wuñu de maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. les internet l'association des futures générations. mbokk jullit yi soppe yi xarit yi am di jàmm yi association Darsu bi ñoo am mbégte di leen yëgal 7e édition conférence Darsu bi ñu jàpp ko ni samedi 15 février 2025 di ko amalee ci institut islamique bu Dakar. thème avec la justice nous redressons la vie. conférencier bi di Serigne Djibril Badiane parrain bi le bés di njabootu rahmatullahi alayhi El Hadji Dame bu Cissé bu jaamal marraine bi di soxna Nafisatu Jonn bu Serigne Babacar Sy ci bi le bés daañu ci rendre hommage docteur Thierno Ka jiite woon institut islamique bu Dakar invité d'honneur daara internat Al Khayrawani bu Kër Ndiaylo ak itam daara internat El Hadji Omar Dramé bu Kër Massar sponsor CS Global Business mu ngi noonu 7e édition conférence Darsu bi kañ samedi 15 février 2025 ca institut
islamique bu Dakar à partir de 10h mbokk yow mii di wax ashadu an la ilaha illa allah wa ashadu anna muhammadan rasulullah xamal ne bisu islam bile darsu baa ngi la ciy woo